أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. مبكي جلدي مبكي ريومي مبكي بيتم ريو مبكي طالب تيجان يب رواتينا دائرة أحمدية ناشونال نيوغلين دو نيو دي لين زيار دي أندغيين دي سنتي الله سنو بروم djel nuyo bu andak ziar djeme ko ci le khalife general des tidiane serigne babacar si mohammed mansour lol la yalla dogal tay wa moy le khalife general des tidiane buñu fatte nak newon na man amna place ba pare ñun ko luy sa place muni boy don talibe cheikh seyd el hadji malik wa kon nu nuyu ko ziar ko ndokel ko ñaanal ko yalla projet yi am yépp ci kanamam yalla na sotti mu jité ko nu and ko ak mom ma ñew nak pour indi léral ndax photo yi dañ ko jël duggal ko ci réseaux sociaux yi mu nek ci bir internet bi ak yenn panel yi nga xamni aju wuñu ci ahmadiyya ñuy wax ni boole kok ay audio di deggal wax bi nga xamni mom lañu wax ci serigne babacar si mohammed mansour kéro guddi gam may wax ni kuy wax mom te li ngay wax du nek degg mukk da ngay wax rek waye ma leral nak te dimbali ñi wax luddul deug di len wax ni photo bi mi ngi am vendredi 22 mars 2019 bori 17h30 ci keur mour ci mauritanie photo bi ci kaw moy bi serigne bi yegge di wacc photo bi ci souf moy bi serigne bi di dem serigne babacar mansour mo nek ni sol baxa bi man ma taxaw ni ci wetam ñaar ñi seug moy ki té loxo bi ak ki seug sen bay le serigne bi demone di jale ji keur mour sen bay le serigne bi demone di jale ji keur mour sen bay njabotu serigne bi la domou bay serigne bi la lepp serigne bi la di imam salihu sall kon photo bi ñu jël ni moy bi muy dem palmarin c'est pas vrai du deug photo bi keur mour la xewé ah keur mour la xewé ñaar ñi la sen bay mom la serigne bi demone di jale ji ndax sen bay lepp serigne bi la wa mbokki xana kuy doxi lu toll lu reey li ñu wax ni mom la doon doxé xana du and ak man talibem la di dedet do and ak man tamban rek mako rax ñimu andal ay domam lañu pap yusufa domam la kon damay wax pour leral di ñaan nak panel yépp nañu jël message bi ak photo yi ak vocal bi ci and ñu tassaré ko mu tassaro ndax wax dafa am waye tontu tamit dafa am tontu bi nak du tontu fayu dedet du fayu de waye tontu leral la
kon ma bëgg wax rek ni ñi wax ni gis ngeen sëriñ bi ni ci gal gi muy jéggi pour dem palmarin dañu joom ndax ku dul wax deug mom da ngay japp ni lo composé ba fogg ni nonu la boko défé xélu nit ñi dañ ko mëna nangu waye bi mom xana benen waye bi mom vendredi le 22 mars 2019 la am bori 17h30 ñuy jéggi dex gi pour dem Mauritanie keur mour pour dem djalé ji imam sayu sall moy bayu ñom habib sall moy bayu ñom abdoulaye sall moy bayu ñom mustapha sall ak njabor gi yépp damay bañe lim domam yi waye buma tuddé ñoñu rek ñepp mëna dugg inshallah nuy ñaan borom bi yalla yalna yalla doli sutri yalna yalla doli jam yalna yalla def taysir nasir ñuy gërem ñepp ñu ngi sant ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.